jaa ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni si yéenay safoo di topp saa su ne seen chaîne bi di Rewmi Net comme ni ñu koy defee rek à l'encontre de la population di xool seen ay jafe-jafe di leen ko génneel tey nag Rewmi Net dafa rek daal di doxantu ñëw ba fi nga xamante ni si moom mooy rond-point Sam ñëw ci fi nga xamante ni si moom mooy garage taxi Sam bi lee ñëw nekk fas yéene jàkkaarloog ñi nga xamante ni si ñoom ñoo fi nekk yor ay oto ñu leen di wax ay taximan yi nga xamante ni si rek dañuy jànkonteel ay jafe-jafe ginnaaw taw yi nga xamante ni si dañu koy nemmeeku la nga xamante ni si moom mooy yoon yu impraticable loolu nag du ma ci rek daal di xuus damay rek leen di bàyyi jox ñëw ànd ak ñoom kenn si ñoom wala ñenn si ñoom am ak ñoom ay waxtaan su ko defee ñoom ñu wax leen yan jafe-jafe rek la ñuy jànkoonteel ginnaaw taw yi nga xamante ni si rek dañ koy daal di gis fii ci Thiès moo ngi noonu dañuy rek dem jël ñenn si ñoom am ak ñoom ab waxtaan. salaamaaleykum. maaleykum salaam. est-ce que mën nga nu jox tur bi ak sant bi. Mouhamed Dieng. Mouhamed Dieng nga nekk chauffeur taxi fii ci rond-point Sam ñu bëggoon xam yan jafe-jafe ngeen di jànkoonteel ginnaaw taw yi nga xamante ni si da koy taw. waaw métti trop métti rek bu tawee moom wax dëgg yàlla duñu mën a daw ndax tali bi daa bëri kàmb. waaw tali bi moom bëri na kàmb trop ba maanaam jéggi na doyoor daal waaw. léegi yéen bu tawee maanaam yan genre jafe-jafe ngeen di gën a. dina métti de ndax bu tawee du ñemee xëy du ñemee dawal waaw dañ koy sóoraale nag ku si dawal di nga yàq sa moteur te tali bi moom war nañ koy mën a defar boo xoolee anga Sëñ Fall bu hôpital régional ay kàmb la dafa ambulance dafay jaar dañ saa mu yeb malade boo xamante ni kàmb yooyu du ko arrangé boo jëlee si Senghor ba Baxdaat baaxul bak sëñ Touba Moussa ne tamit gis na nu mel sànq rek ab tata moo fa ngiroo nit ñi di teggi boobu ba léegi loolu daal maanaam ab tata moo fa ngiroo sànq rek nit ñi di teggi ndax suuf si boobu noonu ndox mi nu ko def moo dëgg dañ see war a jàppale rek maanaam soxla nañ ko quoi soxla nañ ndimbal fu mu toll nii. léegi yéen comme que yoon yi c'est impraticable léegi yéen bu tawee ngeen am jafe-jafe pour génn yéen da ngeen di yokk paas wala na ngeen koy def. non non taw bu tawee am oto yoo xam ne dañu liggéey man bu tawee mosuma taraw ma liggéey saa bu tawee damay gaare ndax moom ku si dugg si ndox moom moteur moo gën a seeroon lay fay te bu xoolee yam nombre de 800 nga yàq moteur bi jar ko 100000 boobaa pertement lay doon moom bu tawee daal maanaam ku ma déggal laa na nga gaare bu dawal loolu daal laa amoon lu may wax daal. ku la déggal nagaare des fois est-ce que du ngeen jànkontale ay jafe-jafe maanaam mu taw tali bi baaxul ngeen di rungi maanaam di wëreeg yu mel noonu genre situation yooyu des fois di ngeen ko. waaw dañ koy dund day métti saa nga wër sax dugg si kàmb wala nga dugg si ban waaw saa nga wër sax boo wëree dugg si kàmb wala nga dugg si ban bilaay. ban appel ngay wax autorité yi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk si Thiès surtout rawatina maa ngi la dégg ci say wax nga naan yoonu hôpital bi léegi ban appel ngay lancé way autorité yi ñu war a defal tali bi lan nga leen di wax. waaw ñu jàppale tali bi rek tali hôpital régional bi moom boo bëggee dëgg-dëgg jar na defaraat ndax kàmb yi moom métti na trop foofu tali route de malade la ko waa ambulance chaque jour fa lay jaar moo ëpp fu mu fay jaar te boo xoolee ba si Senghor tamit ay kàmb kase la yooyu lu war a defaraat la mu sànni tamit dañ kaa war a defar ndax yoon boobu noonu priorité la ko waa oto yi kalando yi fa la ñuy jaar ñëpp fa la ñuy jaar route nationale dañ kaa war a defar ko waa loolu daal laa moom lu ma leen lancé ko waa merci. garage bi waaw jën saa dina xam nag nice moom sant rek moom Sénégal moom jafe-jafe mënu fee ñaax Sëñ Fall léegi. man la Ousseynou Dianka man maay représenté fii bi yor organisation côté Boy R100 garage Sam Kalando bi fii dañ ci am ay jafe-jafe yoo ne 2 fois ba 3 fois dem naa ci mairie Thiès Ouest bi réclamé leen ko ñu ne waa dinañ fi ñëw muy problème problème est-ce que guddi gi dafay lëndëm fii des fois gars yi di ñëw fii di tafu da ngay dàq nit wala xeex nit parce que fii toujours xeexante bi gaañante fi dafay bëri ndax ay affaire agression lampe mu ne ma dinañ ñëw foofu xool dëgg la nag indi nañ fi seen électricien ñëw na constaté pour ay lampe boobu ba léegi nag ñëwaatuñ léegi mu mat presque 2 mois ma demaat fa ñu ne ma dinañ fi ñëw ñëwaatuñ fi ma déclaré waat ay poubelle pour suñu amee mbalit fu ñu koy këpp parce que mënoo seet ci biir seet ci biti boo jëlee sa mbalit tonni ko doo ko mën a sànni fële parce que boobaa santé lay doon man déclaré leen 4 poubelles pour def ñu ne ma waaw dinañ ko indi ba tey ba sànq ñun nag mënuñu lu dul lancer appel à chaque fois peut-être que ñoom ñooy def ñun wax rek lañ mën ñoom nag ñoo ñu jox fii mais lu ñu mën mooy dem wax leen parce que nit nekkuwaay balaa mu mën a neex nit ki respecté la ndax ku ne fii ñëw ku ne fii dugg ku ne fii romb suñ ñëwee mun ñoo naw la ñu fekk place bi set ba sa topp mooy xoolal pousse-pousse yi pour nga dugg problème pour nga génn problème da ngay xuloo ak ñoom dañuy dem ba yaakaar ne yow da ngaa soxor te du loolu ñoom dañuy yàq oto yi ñoom ñi pousse oto yi di mbëkk pousse yi coow di fa am loolu tamit suñ si mënee dimbale ñoom autorité yi comme ni ma la koy stationné rek booy tamit des fois ñëw kaas télé bi bëri ne kamb bëri nañ suuf maire bi chaque jour ñu kar ñu laaj ñu juuti jàpp suñu oto duñu fourrière te teew defaruñu télé bi xam nga loolu lépp tamit da xaw a métti di daw si télé yi di dagg juuti te mënuñu koo defar day xaw a métti
mais loolu est-ce que du yéen a ci war a taxaw comme ça parce que tamit bu ngeen di fay juuti également da ngeen yéen je pense que ni problème mu tali wala problème mu garage fu seen oto yi nekk yéen waroo leen ko mën a am parce que yéen a ngi respecté les lois. xam nga loolu respecté loi tey jii nii ñoom bu ñu taxee di la jàpp ak police munoo xeex munoo xuloo dëgg la nag am na ñoo xam ne seen ñëpp mënuñoo bokk parce que ñu ñëpp bu ñu bokkoon am ñu gedd seen cër booy dèjà am na ñoo xam ne amuñu woon juuti mais le fait que ñoom ñu ñëwoon fii jàpp leen ne nañ dagg juuti par force lañ booy fippoo dem dagg juuti kon nañ ñu dimbali te yàlla tax ñu defaral ñu tali bi defaral ñu garage bi la ñu wax muy lan lampe yi ak poubelle yi problème mu juuti bi nag mënuñ ci dara parce que nit ku nekk yaa yor respecté sa bopp man mii sëwër su ma nangut am juuti kenn du la respecté te nit ki bu la yebee ci benn mbir rek chaque jour mbir boobu la lay jéem a corrompre loolu daal kuñ ci mën a dimbali muy defaral ñu tali bi defal ñu fii ay lampe may ñu ay poubelle pour salte bi fi nekk ñu di ko mën boo tonnee fa la ñu ko sànni day dem ba day bari dañuy mujj fay tambali dañuy fay 5000. léegi mbalit ñoo koy sànni. jaaykat yi ndugg yi parce que ñun chauffeur jaayu soble chauffeur jaayu carotte chauffeur jaayul jaxote dama xool fee day dem ba day nëpp di xeeñ chaque jour dañuy fay 5000 pour ñu tonni ko du yoon lépp dañoo réclamer ba sonn pour suñu mayoon mbalit suñu ci poubelle suñu ko si defee du am salte bi du nekk fii un jour fii lañ am par jàppante ak ñoom jàppante ba met ba police am ci yoon. yéen ak maire yi nga xam te ñoom ñooy jaay fii di ci tuur mbalit mi ndax ñoom ñu toog fee ci buntu giri bi nga xam dafa am daajeeku dañu ko génneel may ñu tuur mbalit mi ndax si bañ ba coow am fi convocation police ñu dem heureusement yàlla saafara ñu dem ñu waxtaan ñibbisi mais nit ki nag bu ñu def fu mu nekk nii xoolal ñun suñu mbalit mbuusu ndox yi lay doon sa seen ndox yi neex naa dajale mais soo ñëwee suñu poubelle boo ci fekkee ay ñambi ay carotte ay soppe mais ñàlla du chauffeur te balaa ñu ko mën a def ñëpp wàcc 22h wala 20h ñoom donc ñoo fi des dañu ko di wàcc ñu ñëw tuur ko fi. tout à l'heure yaa ngi wax ci route yi nga yoon yi nga xamante ni si des fois c'est impraticable yan yoon la maanaam pour comme ça ñoom ñu mën koo xam. man moom si yu ma xam bokk diggante instant ba marché Sam bi li ci baax bariwul rawatina station Bambara ba mairie ay kàmb kese oto yi bari bu tey duñ dem bu wax bu see sax du dem ndax la ndox mi loolu nag mënuñ ci dara lancer appel rek lañ ma pour ñu nit ñi si mën a dimbali ñu dimbale ñi si parce que tamit neexul oto yi bari buñ tey duñ daw ndax tël bi dèjà secousse yi demal fii côté clinique Abissade station Nafio suuf sa fa ne oto mënul jàll pour mu jàll da ngay def ndànk Moussa dama waxuma ko jëlale la oto yi jaaratuñ sax Moussa ndax ndox mu bari suuf su bari kon ñoom autorité nuñ mun di def nañu dimbali ci loolu kon ñoom ñun fexe nañ ba ñun ñuy respecté suñuy droit muy lan permis carte grise assurance juuti war na ñoo mën a dimbali boog defal nañu suñu tali mais ba tey dañuy wax ba sonn parce que mënoo grève boo grève da nga tooñ sa bopp tooñ client yi parce que am na ñoo xam ne dañuy am problème mu dem ak dikk boo grève da nga leen a sonal loolu rek mooy problème du leneen. autorité ci. lan nga leen di ñaan en fait pour ngeen mën seen garage bi ngeen mën ñu mën ko renouveler ak yoon beeg yooyu. ñun moom lu ñuy wax chaque jour rek parce que ñun dèjà ñun ñoo ngi ci bu ma leen fii sëkk nañ côté bi nga xam ne doon am ndox di taa ba gis nga entrée bi fee sax démb lañ fa sottaan ay xeer defar ko nit da nga daan ñëw fii toog ñun fi ñu toogee di waxtaan wala fii la nit ñi daan saw yow pour nga toog fi odeur bi da lay rey feex nañ ba am fii sur benn douche boo xam ne ku saw joxe juróom ñi di ko raxas fay ko raxas kon dèjà loolu ñun xam nga bañ nañ salte mais soo wëree fii tuuti garage bi laa filmé di nga gis côté yoo xam ne yaaykat yi ndekki dañuy raxas jël seen i kayitu kii sànni seen i kayitu comment dire nit ñi la lekk sànni teg fële jéeg-jéeg yaaykat ndugg la même chose kon nuñ si mën a dimbalee rek muy côté poubelle yi muy côté électricité bi muy côté tali yi daal moo nekk problème chauffeur yi instant bi tali bi baaxul fii am na problème mu courant am na problème poubelle ndax ko balaa amee foo tuur bu yàggee yaa gën a salté dañuy mujj fay 5000 chaque semaine nga fay 2 fois 5000 borom camion yooyu ñu tuuri li la te neexul te ñu am oto mbalit am ñu mën a yóbbu mbalit mais ñun dañ sentir duñ ci suñu bopp boog mbalit mi ñooy fay 5000 chaque semaine 5000 10 000 te du yoon balekat dañ koy fay mooy bale chaque dimanche bu yéexee sax ñun ñu baleel suñu bopp ensuite courant poubelle loolu moom bu ñu ci mën a dimbali ñoom autorité yi dem naa maire US 2 fois électricien bi nag ñëw na comme li ma la waxee xool fu mu ko war a defee Diop ba tey ba sànq. mais bul taay yi aussi continuer di dem rek. waaw mais xam nga tamit des fois temps bi du la ko may te yow pour nga dem gis leen ñoom dañ lay xaar boo xam ne da nga mujj découragé sincèrement parler pour nga gis leen xaar kii dugg kii génn te yow temps bi ñu lay may pour nga waxtaan ñoom sax par rapport ak ñeneen ñi temps bi ñuy jël yow doo ko am ndax yow li ngay réclamer moo tax dinaa fa demaat nag comme ni ko waxee dinaa fa demaat dans la semaine moo waxaale ne ñu ne boobu ba léegi ñu ngi leen di déglu ci la ma leen waxoon ci lii te waxoon ngeen ma lii boobu léegi déggaatuma la mën woon naa ñoo laaj information ba xam la ñuy wax nag ñu xam ne loolu la parce que tamit ñoom ñoo ñu mën a dimbali mënuñu leen forcer ci leen ñu ngi may ay lampe ci mbedd yi
fii mu ñu indilee ñeenti lamp dina baax parce que garage bi dafa rëy ñeenti garage la R100 bi xombal bi Silma bi Kër Issa bi Mbourkat bi fii dafa lëndëm guddi gi wala fa lekkoon fii booy dañuy agressé da nga naan déedéet surtout agression bi mel nii fii bu ñu fekkoon ne ku ñu jàpp dóor wala ku ñu jàppale police kon chaque jour ñu rey fi nit mais agression bi chaque jour dafay faral lu ngeen koy dafay faral di am souvent wala. waaw souvent la te su lépp ay booy yoo xam ne ay 14 ay 15 ans 18 ans mais yow da ngay tiit sax boo gisee booy ndax bu oto ñàkkee bu ñuy njëkkante di dugg da ngay gis leen ñu profité di ñëw di jël poste de maire rek des fois nga jàpp ci nit des fois nga jéggee maire bi nag jël nañ ci këf nañ ci poste doo xam ko jël ci biir mbooloo mi te mënoo foyte mag kenn mënu koo foyte nit kenn mënu koo foyte boo ko foytee te yoru ko da nga koy tooñ mais nag su amee lampe bu leer agresseur bi dina ragal kay tafu dina ragal mais fii moom day lëndëm moom boo bëggee dégg dëgg fii day lëndëm loolu rek mooy problème bi. waaleykum salaam Khalifa Ababacar Ndiaye. bëri na jafe-jafe yi bëri na bu tawee dootoo am foo jaar tey lépp kàmb la fan yii paas ñu ngi doon dagg tëli yi ba pare defaraatuñ ko li ma gën a metti juuti yi buñ génnee di la bëgg a rey te seen tëli dara baaxu fi mel ni ñun amuñu maire même maire su ko mënul defar sax budget mënu koo defar mu jëm ñu see jàppale tuuti mais dara da ngay man wéraam yow oto boo defar même pas 3 mois mu yàquwaat organe ça veut dire que tali ñu ngi ko daggee diggante Kër Mbaye Diouf ba terminus R100 fan yi lañ ko dagg mais à peu près ay une semaine yooyu waaw defe naa une semaine yooyu lay war a mat mais daal soo bëggee dégg dëgg jàmbaar ñun chauffeurs yi sonn nan trop kun si jàppale ñu jël quoi ñun xaw ma am nañ maire xaw ma amuñu maire ñun daal ñu ngi noonu sonn nan trop ku ñu jàppale daal ñu jël. parce que ñun daw ni ñun benn ligne rek la ñuy daw mi R100 ñun demuñu beneen ligne xamuñu beneen ligne dafa xew vraiment ñun instant la ñu xam télé bi tamit bu dul dara dañ ko war a defar te dafa yàgg télé bi dafay yàgg ñun dañoo judd fekk ko fi ñu ko dalee R100 ba à peu près su ma juumul sapeur dara baaxu si da léppi kàmb la jàmbaar daa léppi kàmb la P3 ngay laal point mort sañu oto bi du tendre bu tendre nga yàq say organe dañoo judd fekk ko fi xanaa mais parce que dañ ko mënta gis xanaa koo gis kay moom nga wax sa jafe-jafe mënuñu koo gis ñoo essayé wuñu dem fa loolu moom dëgg la mais tamit ñooy autorités yi ñu ngi fiy jaar ñu ngi koy gisal seen bopp ñoom ñu ngi fiy jaar te ñu ngi koy gisal seen bopp am na loo xam waroo xaar ñu la koy wax boo ko gisee rek def ko benn yoon noonu la demee quoi. loolu mooy dëgg li nga wax nii dëgg wér peng la loolu moom kenn du ko dindi wax dëgg yàlla kenn du ko dindi mais benn affaire dafa am chauffeur si ku ne xam na ni amuñu jot kenn ku si ne boo xëy dépense ngay daw loo yóbbu sa kër moom ngay daw tëli bu amee kàmb ñoom gis nañ bu yàqoo ñoom gis nañ li tax ñu teg leen fi loolu la bu fekkee dañ leen fi teg mu ñu saafara loolu jaratu ko kon boog nañ def lu golo xam bootee doomam man moom dagguma juuti xalaatuma ko booy dagg juuti da ngay dagg juuti boo xamante exemple ñu defaral la tër nga mën see mën a sawar man Babacar man dagguma moom damaa paar dagguma buñ génnee ma dem gaare sama kër buñ wàccee ma dem liggéey parce que ma see am problème ak ñoom danoo taxaw benn jour di tëj sama benn copain kantinam ma fekk leen fa ñi leen jamono yi maa ngi dagg juuti normal ma fekk leen ñi leen mais lan moo tax ngeen ni daggloo ñi juuti te tëli mu leen ko defar gars yi xam lu ma tontu defaruñ dara te da ngeen dagg force barki Serigne Babacar Sy moo ni ma defaruñ dara te da ngeen dagg force man ne ko bis ñi ko tey dootuma daggati juuti à peu près war naa mat 4 ans du ma dagg juuti xalaatuma dagg juuti non appel mooy nan defar tëli bi ñu ni police yi mayee jàmm ñoom nan defar tëli bi mën a am jàmm ñu mën a liggéey normal waaw ok jaajëf juuti moom xalaatuma ko dagg jaajëf. bu dee ci côté taw yi moom maanaam saa yu fi tawee rek moom problème circulation day am waaw ci côté oto yi maanaam yoon bi daa naqari
parce que bëri na ay camp te camp yi itam ñun ci biir garage bi ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kattan di defar fa nga xamante ni itam mën na defar ay yàq-yàq ci côté oto yeeg clients yeeg ay maire yu màgget ñoo fi ñëw ñii dañuy trébuché di daanu xam nga yooyu yëpp ay kii la yoo xamante ni itam ci yàqu-yàqu tali bi la. ba pare itam am beneen problème boo xamante itam moo au niveau des pousse-pousse jaaykat yi ñoom itam ni ñuy encombré tali bi day xat tellement que ba oto yi duñ mën a circuler ni ñu bëggee circuler te loolu itam gars yi soxla nañ ci matuwaay bu mat sëkk boo xamante lu mu dee au plus tard 7 heures fekk fi ñi nga xamante ñoo war a gérer loolu ci côté mairie bi parce que boo xoolee loolu seen liggéey la ñoom ñooy taxaw di ñu fayeeku chaque fin du mois juuti waaw fii ba ngay egg R100 ba ngay dem ba Silma nga dem Kër Issa amul benn yoon bu ci baax. alors ñoom nan lañ ñëwee di leen fayeeku juuti ba pare yéen yoon ni ngeen di jaar baaxul aussi tamit est-ce que loolu yéen waroo leen ci woon. juuti yi dañ ko fee fekk parce que boo xoolee chaque fin du mois di nga dagg 4000 et quelque ci juuti te boo ko daggulee ñoom saa yu ñu génnee dañ lay jàpp di la fayeeku 12000 francs waaw te mosuñu gis fii nii maanaam te taxaw nañ tey dañuy defar tali muusante wala dañuy defar saam wala nangam ak nangam à part benn départ bi ñu fi amoon que ne nettoyage marché bi te mooy bi gouvernement bi doo ko toog à part loolu amul leneen loo xamante itam innové nañ ko fii ci tali bi wala ci marché bi wala ci tali bi amul benn réflexion buñ ci def. amul benn réflexion buñ ci def alors ci wàllu yàqu-yàqu yi tout à l'heure yaa ngi lim ay wax yàqu-yàqu yi léegi ñu bëggoon xam yan tali mooy doon tali yoo xamante ne si day doon tali impraticable ginnaaw ay taw yan tali la. yi nga xamante ne day impraticable ginnaaw taw mooy benn ci muusante diggante muusante ba buntu camp ba yaa ngi dégg ak tali Silma bi itam diggante nuñ koy waxeeti sax Cité Senghor ba dem ba Silma buntu école ba ñaari milieu yooyu noonu amul benn bu ci baax waaw ak boo jëlee kër Issa bi itam maanaam li fii ngay commencé buntu préfecture waaw lii boo xoolee préfet bi moom xaw ma nag ndax wàllam la wala du wàllam mais fii la yoon bi commencé yàqu buntu préfecture. buntu préfecture daal fa la yàqu-yàqu bi commencé. fa la commencé mooy ni bañ nañ sax ba oto yi waroon jaar fi yëpp benn du fi jaar dañuy mujjee teggi wëri dem jaari beneen yoon waaw yoonu kër Issa moom boobu moom gaa sax dañ koy daw ndax pax yeeg yàqu-yàqu yi waaw. léegi yaa ngi naan yoon bu jëm bi côté R100 bi je pense mooy côté camp ba léegi yàqu-yàqu yi bu amee est-ce que donc clients yi yéen su boobaa yéen taximan di ngeen sa war a dem foofu wala am na beneen solution bi ngeen di teg ba romba yoon. ñàkk pexe fa ngay jaar parce que fa ngay jaar da ngay yëpp client muusante boo yëbul client muusante mënoo am yenn client tout droit yoo xamante da ngay kii te boo yëbee muusante da nga fay fekkaat client yoo xamante dañoo war a ñibbi boo deful noonu doo liggéey loolu rek mooy possibilité nga ñàkk pexe fa la ñuy jaar parce que ñu ngi nii duñu toog un mois boo xamante changé ji woo routine wala changé ji woo tirant ay organes yi yàqook yu kenn xamul yëpp maanaam yàqu-yàqu tali bi la rek voilà loolu moo ko waral. léegi ban appel ngay lancer autorités yi nga xamante ne si ñoom ñoo. autorités yi lu ñu mën jàppale ci garage yi ci chauffeurs yi ci yoon yi nañ ñu ko jàppale ñu defaral ñu yoon yi ñun nangu nañu fay li ñuy fay ñu ngi fa dagg suñu juuti assurance lépp ñu ngi koy def kon donc ñoom tam nañ ñu jàppale yoon yi bu dee dañuy jël benn kii sax ñu réfectionné ñu yoon yi nañ fatt kàmb yeeg yëpp loolu sax gënal nañu bu dee mënuñu koo tali yu normal loolu bëgg nañ ko waaw. léegi par rapport ak seen garage bi nag. garage bi mu ngi fonctionner à merveille parce que boo xoolee Kër Issa Silma R100 ñoo fi nekk di daw te bu ci ne am na coxeur boo xamante ne moo géré loolu boo xoolee situation bi rek gis nga ni muy demee garage bi mu ngi dox te li fiy nekk di jaay yëpp li ngay gis ñi jaay fii yëpp juuti day ñëw ñu leen di daggal ay juuteeg yooyu waaw ñun ñi itam suñu oto yi noonu kon donc fii day génnee économie au niveau du trésor kon donc ñoom war nañ ñoo jàppale waaw war nañ ñu teg loxo voilà loolu mooy yoon waaw. maaleykum salaam. est-ce que mën nga ñu jox tur bi ak sant bi ak li ngay représenté ci garage. waaw man maa ngi chef de garage bi quoi fii maa ngi tudd Abdou Aziz Mbaye dëkk HLM Thiali quoi numéro 51 waaye nag fii laay liggéeyee. Abdou Aziz nga nekk ci garage bi doon itam chef de garage ñu bëggoon xam yan jafe-jafe ngeen di dund yéen fii ci garage rond-point Sam. ñun daal ñu ngi sàkku ci maire bi Pape Diop la mu dimbali ñu quoi fii ci gaz bi parce que taataa ndox bi fii ñu ngi sëkk waaye nag ñoom nag macha allah ñu ngi liggéey parce que fii lu muy taataa yëpp
après gaan boo toyee gaan 5 minutes ndox mi gaan day dem quoi waaye xam nga gars yi gën a yokku liggéey bi rek xam nga vraiment xam nga rek boo taxawee 5 minutes nag gaan ndox mi dem waaw vraiment ñoom ñu ngi job quoi maire baa ngi liggéey mais nag dafa des sunu garage bi fii dañu ko war a defaral defal ñu ay béton ba nga xam ni bu tawee xam nga rek du am benn problème oto yi dinañ mën a dem di ñëw waaye fii nii garage bi xam nga rek bu tawee fii moom vraiment dañuy sonn parce que mais bu ñu ko sëkkalee maire bi am nañ béton béton baa ngi fi ñun ñoo ko moom mais nañu ko defaral quoi waaw waaye nag ñoom vraiment nag ñu ngi liggéey. ban problème moo doon problème bu gën a récurrent ci garage bi ngeen koy jàng. non mais tamit et puis ak tamit xam nga rek fii moom gàllankoor moom adduna la moom adduna moom il faut nga jàppal bàyyil xam nga rek mu tañ ñàkk mais moom nguur gu bees gi na leen ñaanal quoi yàlla jàppale leen quoi man boog loolu laay wax man. amoo leen problème amoo leen benn problème yéen ci problème ndox mi rek waaw ak gars yi defaral ñu fii quoi waaw nañu defaral fii rek waaw béton nañu ñëw indi ñu ay camion béton gars yi béton nañu fii yëpp oto yi di dem di ñëw xam nga bu defee ndox mi macha allah mais ñoom vraiment ñu ngi liggéey de non lampe am na waaw problème mu lampe tamit am nañ ko fi parce que fii moom war naa am lampe parce que guddi tukki yaa ngi taxawee fii day lëndëm léeg-léeg sax ñun dañ fa day jàpp sàcc léeg-léeg kenn ñu ñëw di jël client kenn ñëw dox ci ginnaawam jël portable am xam nga am pa gars yi fii du jeex quoi mais nañ fi defaral ay lampe rek waaye maire bi moom sant quoi mi ngi liggéey vraiment mi ngi job parce que fii lu muy taa boo toogee 5 minutes ndox bi dem. ay machine ñëw pompe ko. non déedéet canal yi xam nga balaa nawet bi gars yi ñu ngi doon gas fii canal yi quoi man gis naa ko fii quoi gars yi ngi ci canal yi di ko gas wax dëgg yàlla moo tax may wax parce que man duma politique quoi mais boo dee wax da ngay wax te yàlla tax maire bi moom macha allah waaw wax dëgg yàlla mais nag nañu defaral lamp rek fii rek ci biir garage bi indi ñu ay xeer wala kii béton la mu sëkkal ñu fii yëpp waaw man maa ngi nuyu di leen gërëm seen taxawaay rafet na lool macha allah yal na leen yàlla jàppale ko mbalum jullit kontaan naa lool quoi thank you very much voilà comme ni ngeen ko gisee mu nekkoon li nga xamante ni si rek moom lañ ñëwoon fii ci rond-point Sam ñëwoon rencontré ñi nga xamante ni si ñoom ñooy chauffeur taxi yi nekk fi nii ci rond-point bi doon rek waxtaan ak ñoom si jafe-jafe yi nga xamante ni si dañ koy dund ci tali bi mu nekk jafe-jafe yoo xamante ni si yu récurrent la ñoom bu ngeen digloo ci seen ay kàddu wax nañ ko ba sax itam daal di wax yenn ci tali yi nga xamante ni si jafe-jafe yooyu fa lañ ko gën a nemmeekoo bokk na ci yoon bi jëm côté Sampaate jàpp Ersan waaye tamit ci côté fi nga xamante ni si moom mooy camp bi bu ngeen digloo itam yooyu la yoon la ñu jàpp ni moom moo gën a impraticable waaye nag ginnaaw itam problème yi nga xamante ni si ñoom dañ koy jànkonteel ñoom way chauffeurs yi seen garage bi nag di garage rond-point Sam ñoom chauffeurs yi ñoom tamit ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe ndax itam bu ngeen digloo ci seen ay kaddu ñi nga wax ka ni sax dañ fi nemmeeku li mel ni ay agression te loolu nag dara waralu ko lu dul manque d'éclairage bi nga xamante ni si am na fii nii ci garage rond-point Sam bi loolu moom moo ko waral ba tax itam bu ngeen digloo ñoom nag ñu ngi lancé benn appel ki nga xamante ni si moom mooy monsieur le maire ngir mu ñëw taxawu leen mën a saafara jàngoro yi nga xamante ni si ñoom ñu ngi koy dund fii rawatina mu defal leen li nga xamante ni si moom mooy ay lampe ndax kat bu ngeen digloo itam ci seen ay kàddu ñu ngi naan dañuy dagg ay juuti mën nañu di dagg juuti ba pare itam di am problème li nga xamante ni si moom mooy lampe ak yu mel noonu donc ñu ngi lancé appel aux autorités thiessois ngir ñu mën leen taxaw ngir rek ñu mën a saafara jafe-jafe yi nga xamante ni si moom la ñuy dund mu nekkoon li nga xamante ni si tey moom moo ñu taxoon jug comme ni ñu koy defee rek saa su ne à l'encontre de la population xool seen ay jafe-jafe ngir ci mën ci waxtaan ak ñoom géem a ànd ak ñoom itam trouver li nga xamante ni si moom mooy ay solution di leen jox dig daje ba beneen yoon waaye tamit saa su ne rek du ma tàyyi di ko wax ngeen abonné partager liker ndax kat loolu ngeen ñu mënal jaa ngeen jëf